xoolal sa kii xoolal. moom moo nii la duggee. xoolal. waa ji masque la sol. mais di nga mën a jox ko technicien léegi mu zoomé ko. xoolal. dama si beneen après da ngay dem si beneen caméra bi. xoolal. ak seen plastique. ana caabi bi mu ngi woon si. pourtant fii leer na de xoolal Moussa Faye turé la mu kaay. yow ki kanam gi dañ ko. da koo pompe xoolal. dafa naroon a góor jaasi bi xool ko. gis nga dañ koy gis kenn da ngay gis. kii mën nañ ko gis. kii moom mën nañ ko gis. Ce live, c'est pour Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur. Tu as 48 heures, je dis bien 48 heures, pour interdire la deuxième personne sur les deux roues. Moto yi deuxième personne bi yéeg ca ginnaaw day jeex Sénégal day dagg. Tu as 48 heures pour le faire, man Ousmane Bagoto maa ko wax. Tu as 48 heures pour donner l'ordre que bépp moto bu nekk biir Sénégal benn nit lay jël parce que agression yi am ni en ce moment c'est pas normal du yoon te boo xoolee la plupart 50% agression yi am la plupart c'est la deuxième personne bi yegg ci ginnaaw moto bi moo yor jaasi bi moo yor arme bi. Pourquoi? parce que bu fekkee nit bi dawal mooy wàcc pour agresser nit ki soit dañ koy jàpp soit dafay perdre motom. ok donc bu fekkee da ngeen bëgg agression yi wàññeeku wala mu arrêté ñi nga xamante ne ñoo nekk ñooy def moto yi ñi yéeg ci moto yi ñooy agressé nit ñi il faut interdire que la deuxième personne yéeg ci moto bi loolu dafay dañ. tu as 48 heures pour le faire maintenant lu tax mën la tu as 48 heures pour le faire ok soxlawul moyen soxlawul xaalis décret rek la soxla léegi téléphone président de la république di lay mu jël décret boobu ñu def ko dans 48 heures bépp moto bu nekk biir Sénégal du am deuxième personne bu yeeg ci ginnaaw man maa la ko wax déjà yéen a ngi signaloo officier gendarmerie yi ak militaires yi ak policiers yi pour ñu signer ni dañoo recevoir 600 000 ok te recevoir wuñ boobu xaalis dagg la wala du dagg. Vous voulez que je revienne et que je reprenne la live loolu ngeen bëgg te à 48 heures je dis pour interdire que la deuxième personne soit montée derrière un moto ok loolu bu fekkee defloo ko lay tooy ci yéen lay jóge ci élection législative lañ jëm 48 heures te à 48 heures Antoine Félix Diome te à 48 heures pour nga joxe ordre boobu te maa ngi xaar fii ak 48 heures bu fekkee boobu loi génnul dina métti ci yéen trop ça dans 48 heures je vais revenir